ñoo ngi fii Pikine ba tey fii nag atelier tailleur Eumeu Sène la boo leen gisee poto bi moo nekk noonu ci biti gars yi di représenter Eumeu Sène fii ginnaaw bi ñu waxee ak waa café gi ba pare dañoo ñëw ci tailleur yi saa yi nan nga tudd. Mass yow yëg nga combat bi yow. oui combat bi yëg naa ko kay. combat bi noo ko jàngatee. ñu xool suñu mbër rek mu def nànk rek ñëw jël roi bi indi ko Pikine rek loolu lañ gis quoi. gars yi dañ ne Eumeu bu mu def nànk de na ñëw dal ci kaw gan gi jël roi des arènes bi dem. non saa waay borom doole la mun nga dal si kawam gaañ da ngay def nànk rek waaw xaw ko jaxatee jàpp ko daan ko rek yaa ma gën a xam. donc lan ngay wax supporters yi. gars yi nañ def nànk rek fair play rek àndandoo nànk dem stade supporter Eumeu Sène ñu ñibbi si waat si jàmm rek. gars yi nee nañu waa Mbour duñ dugg ci stade bi. non waa Mbour dañ leen ñu may place ñu seetaan rek suñu leen daanee aba ñu ñibbi rek est-ce que duñ leen gunge sax ba foofu aba ñu ñibbi si bàyyi leen yaa am ko. mais yaakaar nga ni ndam li fii lay des. non incha allah yaakaar nañ ko moom incha allah yàlla moom mooy may ndam rek da bëgg nañ mu mel ndam quoi Eumeu Sène moom xam nga dafa tarbiyu làmb dañoo bëgg nag lu mu tarbiyu noonu mu feeñ si moom quoi lu olof ngay naan ko yàgg si teen bag da la fay fekk waa la loolu am quoi sant yàlla rek yaa am gën a xam. mais bëri woog xale de. ponkal ngay bëreel de B52. B52 xam nga dañ naan ngand moom bopp bi du baax xam nga rek Eumeu Sène moom ku ko xam-xam ne mun nga bëri waaw nun ko woo si bëri rek jàpp ko daan ko yaa am gën a xam. voilà gis ngeen noonu mu demee suñu mbokku tailleur bi moom li mu ci wax vraiment doy na waar moo ngi wax tamit supporters yi nañu def fair play bu ko defee jour combat ba ñëpp ñëw ci jàmm demanoo ci jàmm la. sëñ bi na nga def. maa ngi sant yàlla baax a baax. waa tur bi nan la. Moustapha Xuma. waaw Moustapha Xuma comme niñ ko gisee rek combat Eumeu Sène mooy waaj a ñëw ak ki nga xamante ni mooy Bombardier combat bi loo ci jàng. waaw combat bi li ma ci jàng daal mooy ñaari ndaanaan ñoo koy bëree. ndax Eumeu Sène gëm na boppam te champion la. Bombardier tamit gëm na boppam te champion la te kenn ku ne am nga ay jaar-jaar. jàpp nañ ni combat boobu daal sénégalais yëpp dinañ ci kontaan. te ñu ngi ciy xaar tamit contentement kon nag loolu ñu ci xaar tamit nañu fexe ba mu am ci. waaw nañ xam ne daal population bi ñu ngi ci seen ginnaaw di xool seen combat. Eumeu Sène nag na xam ne moom Pikine na ko yónni. Bombardier tamit na xam ne Mbuur a ko yónni. te ñu xam ni tamit lépp Sénégal la. Sénégal la ñaari mbër yi bëre ñëpp sénégalais lañu. waaw di wax nag ci côté tamit ñi nga xam ne ñooy nekk supporters yi. waaw ñu fexe ba violence bu mu am. combat bi ñu bëre ko ci jàmm mu jeex ci jàmm ñëpp kontaan loolu daal laa gis man ci combat bi waaw. yow papa kan mooy sa mbër. man nag vraiment Pikine laa dëkk mais Bombardier mooy sama mbër. waaw Bombardier mooy sama mbër. waaw mais sa mbokku chauffeur yi mbaa duñ la jaxase de. non buñ ma jaxasee tamit xam nga bëgg moom yàlla koy def. waaw man Bombardier ba ma koy bëgg. booba dafa yàgg. ba muy bëre ak Kor Diag. la nekkoon sama mbër ba fi mu toll nii sama mbër la Pikine nag laa dëkk mais Bombardier mooy sama mbër. waaw comme ni ngeen ko gisee rek on peut s'unir dans la diversité moom Pikine la nekk Pikine lay liggéeyee mais malgré tout ça xol baa ngi Mbour xol baa ngi supporter Bombardier dëkk ak ay doomu Pikine léegi lan ngay wax supporter yi. waaw ñu fexe rek ba bañ a def benn violence nañu xam ni lépp Sénégal la Bombardier sénégalais la Eumeu Sène sénégalais la nañu ànd ak yar. ñu bëre ci jàmm combat bi jeex ci jàmm kenn ku nekk ñibbi bu ñu tooñ bu ñu yàq bu ñu sànni nañ fexe ba jàmm am loolu rek mooy li may wax supporters yi loolu rek laa amoon ci lu ma leen di wax daal. waaw jërëjëf papa ñu ngi lay gërëm di la sant. waaw yow itam maa ngi lay gërëm di la sant kontaan naa tamit ci teewaay bi. mbokk yi gis ngeen ñoo ngi fii buntu Pikine marché buntu Pikine fi nga xamante ni nag doomu Pikine yi ñu jóge Thiaroye ñu jóge Dakar fii la ñuy jaayee. fii nag mooy fi nga xamante ni fii la ñëpp daje macha allah. Carrefour la ñëpp fi la ñuy daje waa Thiaroye waa Guédiawaye waa Malika Kër Massar ñëpp ñu daje fu xumm nag fu doy waar ñu tasi fekk sunu benn grand bu baax grand nan nga tudd. man Pape Daouda laa tudd Dieye Daouda Dieye. Daouda est-ce que yaa ngi préparé combat bi nga xamante ni moo féewale Eumeu Sène ak Bombardier. waaw ñu ngi koy préparé baax ñun waa Pikine. parce que démb rek ñu ngi woon si open press bi fii Essane Alassane Djigo ñu ngi woon foofu di ànd ak suñu mbër di préparer suñu combat ñun ak Bombardier ñun moom ndam daal lañ bëgg waaw moom lañ bëgg si suñu leader daal waaw parce que préparé na combat am entraîné na ni mu ko waree waaw li ñu koy ñaan daal mooy si diggante moom ak Bombardier maanaam mu teey mu def ndànk waaw mu teey def ndànk jéem a jàpp daan ñibbi andi ndam li Pikine loolu ñu daal roi des arènes daal lañ soxla fii Pikine waaw maa ngi fii sama doom day fàllu waaw moom dama leen koy bàyyee mu wax leen lu bari si Eumeu Sène
waaw Fallou waaw sëñ Fallou. Fallou dégg nga li sa xarit wax. waaw ndax Eumeu Sène sama xarit la man ak moo foondoo xale màggandoo defandoo lu ne temps yi may ànd ak Xaadim temps yi may ànd ak Eumeu Sène boobu jamono Xaadim Ngom mi ngi jàng dox Eumeu Sène maa ngi koy ñaanal yal na ko yàlla may ndam ci barke Serigne Touba Mbacké parce que Eumeu Sène daal jël roi des arènes ñun waa Pikine suñu fier la ndax ñun amuñu fenn fu ñu Pikine fii nu am fii nu juddoo fii nu màgge fii nu am lépp fii nu amee suñu teraanga Eumeu Sène sama xarit la maa ngi moo ñoo foondoo màggandoo yorandoo defandoo lu ne maa ngi koy ñaanal yal na ko yàlla may ndam ci barke Serigne Fallou ndax Eumeu Sène daa yàgg ci làmb war naa weesu xoolal fii war naa am lu ëpp lii gars yi dañ naan Eumeu Sène mag la Eumeu Sène mag la Eumeu Sène xale bu ndaw la man ak moom a maasee ñoo defandoo lu ne yal na ko yàlla may ndam ci barke Serigne Touba voilà gis ngeen tas nañ fekk sunu ñaari mag yu baax ñu joxe ay kàddu yu rafet ci Eumeu Sène léegi ban message ngeen di jox supporters yi nga xamante ni ñoo war a dajeeg waa Mbour ban message ngeen ci lancé. ma ni grand ñun moom Mbour moom amul dara lu ñuy wax ak ñoom fii mooy Pikine fii mooy Kimpi Kono fii amul ragal amul tapet incha allah samedi ñun stade xoolal dañ koy feesal te bu dee wàllum feesal rek la bàyyi ko ak Eumeu Sène ñun daani dem jiitu waa Mbour stade lu nu góob ñu gor ko ñun amuñu kenn ku dul Eumeu Sène fii Pikine la amul ragal amul tapet. ok ban message ngay wax supporters yi nag. supporters yi dama leen di wax ne la ñu ñëw si jàmm rek suñu mbër jàpp daan ñu ñëw si jàmm ñibbiwaat si jàmm waaw di ñaanal daal Eumeu Sène ndam bu sedd guy suñu borom may ko parce que ñun waa Pikine ñun dañoo bëgg Eumeu Sène sa bëggantewuñ ko dañ koo bëgg parce que fii Eumeu Sène moom mooy tëddali si fii Pikine fii ku ko bañ ak ku ko nangu moom mooy tëddali si fii li may wax supporters yi Pikine yëpp mooy maanaam ñu mobiliser wu ñëw dem stade non violence ñu ñëw si tekk ak tey ñëw supporter suñu mbër mu jàpp daan wasalaam loolu daal la ñuy ñaanal Eumeu Sène mu jàpp daan ñibbisi yàlla na ko yàlla may ndam lu sedd guy si barke Seydina Mohamed sañuy wax nag Eumeu Sène ndànk rek waaw doucement waaw. waaw mbokk yi comme ni nga ko gisee ñoo ngi fii ba tey bundu Pikine ñoo ngi toog ak sunu yaay yi nga xamante ni ñoo dëkk Pikine di defar beñe yu neex. mère na nga def. maa ngi fi. waaw mère yaa ngi waajal combat bi Eumeu Sène ak Bombardier. waaw maa ngi koy waajal bu baax a baax waaw. lan ngay ñaanal Eumeu Sène yow daa mel ni Eumeu Sène ngay supporté da wala. ah ma dëkk Pikine kay Eumeu Sène laay supporté. léegi lan ngay ñaanal Eumeu Sène. ah yàlla may ko ndam maa ngi koy ñaanal yàlla may ko ndam waaw ndam bu rafet bu set wécc yàlla na ko daan jël bu set wécc jël ba amul benn werante. waaw ki muy bëreel am na doole te ponkal na. ah loolu yàlla ko ëpp doole. waaw ni loo am doole yàlla la ëpp doole. nga xam nga ne Eumeu Sène bu ko daanee day jël roi des arènes. waaw loolu lañ bëgg waa Pikine loolu lañ bëgg te loolu moom la ñu ñaanal Eumeu Sène mu doon roi des arènes waaw. mais sa beñe bi neex na de. waaw loolu laa bëgg beñe moom wax dëgg yàlla fii la tàngee fii lay xoyom-xoyomee. mais beñe bi xanaa beñe Eumeu Sène la. beñe waaw beñe Eumeu Sène la waaw. mais man jël naa benn de damay fay wala. déedéet may naa la ko waaw may naa. su ma jëlaatee beneen nag. soo jëlaatee beneen ma may la ko waaw. waaw kon jërëjëf maman gis ngeen Pikine noonu la neexee Pikine loolu la da ngay ñëw jël beñe lekk te doo fay. voilà ba tey rek ci waajal combat bi nga xamante ni moo féewale Eumeu Sène ak Bombardier. gis ngeen réaction yi nga xamante ni moo fi jot a am gis nañu supporteru Eumeu Sène yi li ñu wax gis nañu supporter yi nga xamante ni mooy supporteru Bombardier yi li ñu wax mu nar a doon combat bu am solo mu dana doon combat bu neex le 28 stade Demba Diop loolu dana doy waar waa Pikine ak waa Mbour war fee daje fële ca stade Demba Diop mu doon combat bu rëy Eumeu Sène bëgg li nga xamante ni mooy roi des arènes Bombardier ne ko du jóge Mbour dañ leen di jox dig daje le 28 stade Demba Diop Zico moo nekkoon ci micro bi Alioune Gueye moo nekkoon ci caméra bi Senewood TV la moo leen koy jox YouTube dañ leen di jox dig daje ba le 28 stade Demba Diop jërëjëf.